لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina muhammad ibn abdullah wa ala ahli baytihi tayyibin tahirin wa ashabihi almuntajibin almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokki àdduna fu waaye mën a nekk ci àdduna moo xam sang yu góor ak sang yu jigéen ñi ñu leen di nuyu bu baax leen ziara di leen ñaanal jàmm ak tawfiix waaye di sàkku ci ñaan bu baax a baax di nuyu sang yu góor ak sang yu jigéen ñëpp macha allah rawatina téléspectateur Ruuxul Adab TV yëpp macha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax leen ziara di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di nuyu di ziar bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw di ñaan yàlla mu jëlee leen fi yóbbaale leen seeni njaboot. naka noonu ñu feebar rawatina ñu nekk ci lali hôpital yi yàlla fëgg seen bopp roof leen wér ñu mën a delluwaat seen activité ñu génn àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xaare leen aljana oyofal suuf seen kaw waaye dëkkale leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak siddiqiina yi ak shuhadaa yi ak saalihiina yi barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel bu baax a baax a baax ñi nga xam ne gañe nañ ci élection yi macha allah dëgg yàlla sotti na si ndox mu sedd ñu ngi ñaan yàlla bu baax a baax ñu gañe yàlla may leen kàttan ba nga xam ne danañ mën a def li nga xam ne moo tax ñu fal leen parce que ñu kontaan ci ñoom ñu gañe tamit ñu leen di massaw di ñaan yàlla ne ëllëg ñu defaatee gañe waaw àdduna moom nii rek la am ba ñàkk waaw tey da ngay am suba nga ñàkk lépp nag borom bi moo koy def te borom bi lépp lu mu def rek moom noonu la waaw kullu ma faalahul jalilu wa huwal jamilu ala kulli xaal ñu ngi bëgg di kontaan bu baax a baax macha allah ci ñëpp vraiment di am mbégte ak kontaante bu baax nar a dikkaat ak yéen ci suñu téere bi di Laxdari ñu ngi nekkoon ak yéen ci faslun fil awqaat buntëb waxtu yi wax naa la buñ ko waxee waxtu julli tax ñuy wax muy tisbaar takkusaan timis gee waxtu bu ci nekk nag dafa am muxtaar waxtu wuñ bëgg nga julli ak daruri waxtu nga xam ne waxtu wuñ bëgg nga julli boo ko mënta julli nga am ci ngànt nga julli ci daruri bi ñu wax la nag muxtaar fu muy tàmbalee ak fu muy yem ak daruri fu muy tàmbalee ak fu muy yem waxoon naa leen muxtaaram zuhri muy tisbaar mu tàmbalee zawali shamsi yem ila axiril qaama tàkkusaan tamit waxoon nañ la ko minal qaamati foofu nga xam ne la tusbaar yem wala tàmbale ilal isfiraari ba ci gelu jant bi seen daruri tamit ñoom ñaar waxoon nañ leen ko moo dem ba jant bi soo rek waaw tey nag ñu nar a dikk ak yéen ci ñetti julli yu des muy timis ak gee ak suba moo tax mu ne wal muxtaaru waxtu wuñ tànn lil maghribi ngir tàbbal ci timis moom bëriwul dafa gàtt waaw mooy qadrama tusalla kem li nga julli fii ci moom kem li nga julli fii ci moom baada shurutiha ginnaaw sàrta yi timis muxtaaram dafa gàtt waaw boo seetee moo gën a gàtt muxtaar ci julli muy tisbaar takkusaan timis gee tisbaar takkusaan gee ak suba moo gën a gàtt muxtaar waaye nag daruriyam yaakaar naa moo gën a gudd ci daruriyam moom timis kon timis muxtaaram mooy fi nga jàppee jël sa yaada bi lal julli foofu la yam ba nga sëlmalee foofu la yam jeex na waaw foofu kese la yam kon nag timis moom gàtt na muxtaar
waaye gudd na daruri. kon nag nit dafa war a jàpp di xaar timis. waaw jullit sax dafa war a toujours dafa war di ànd ak njàpp, toujours dafa war di ànd ak njàpp. sa njàpp fu mu tojee nga dem jàppiwaat. waaw ndaxte nit ki feeg mu ngi ànd ak njàpp rek kenn du ko mën a liggéey mu jàpp lay ndeysaan. kon nit ki toujours dafa war di ànd ak njàpp. waaw rawatina nag timis moom boo ànd ak njàpp wala timis di waaye demal nga jàpp di ko xaar. waaw boo amul sens rek kon bu boobaa da nga julli si daruri moxtaar mi dina la raw. waaye nag nga xaar ba waxtu yu jot nga jàpp loolu mooy farata. waaye rek jàpp di xaar waxtu dañ koo sopp, du farata dañ koo sopp. waaw kon boo seetloo loolu ñu sopp ci foofu côté boobu moo ëpp doole farata ji. waaw ndaxte jàpp di xaar moom lañ sopp, comme timis jàpp di ko xaar moom lañ sopp, waaye farata ji mooy bu jotee nga jàpp. waaye boo amul sens boo yéexee ba mel ni man boo amul sens muxtaaram timis doo si julli, boo amul sens daruri bi ngay julli. kon nag jàpp di xaar mooy luñ sopp, waaye farata ji mooy bu waxtu jotee nga jàpp. te kon da ngay gis ne luñ sopp moo ëpp doole fii farata ji. moo tax mu ne wal muxtaaru waxtu lil asri lil maghribi waxtu wuñ tànn lil maghribi ngir tàbbal ci timis xadramatu salla kem li nga julli rek fii ci moom baada shurutiha ginnaaw sarte yi wal baada shurutiha ginnaaw sarte yi. kon muxtaaram timis mu ngi noonu. wal muxtaaru waxtu wuñ tànn lil isha yi ngir tàbbal ci gee ngir julli ci gee minal maghribi shafaqi mu ngi tàmbalee ci fàddu shafaq. mu ngi tàmbalee ci fàddu shafaq ila sulusi leylil awwali ba ci ñetteelu xaaju guddi gi. guddi gi boo ko xaajul ñetti xaaj benn ñetteelu xaaj bi foofu la muxtaaram géeyam. waaw bu xonq-xonq yi jeexee kon nga gis ne boo jullee timis ci kanam rek mën ngaa julli géeye. xonq-xonq yi bu fàddoo rek mën ngaa julli géeye. waaw mu ngi yem nag ilaa sulusi leylil awwali comme guddi gi boo ko xaajoon ñetti xaaj si xaaj bu njëkk ba mën na laa yóbbu si 11h wala 11h moins wala 11h30 foofu la yam. kon nag seen muxtaar mu ngi noonu. wa daruri huma seen daruri ñoom ñaar ila tulu al fajri mu ngi yem ci xarak fajar gi. waaw kon lu ma la waxoon mu ngi ñëw boo seetloo muxtaaram timis moo gën a gàtt waaye darurim moo gën a gudd. xoolal moom ñëw na dugg ci biir timis dugg ci biir gee ci muxtaaram ànd ak moom génn dem ci biir gee darurim ba fajar. kon muxtaaram timis moo gën a gàtt waaye darurim moo gën a gudd. mu ne wal muxtaaru waxtu wuñ tànn li subhi ngir tàbbal ci suba minal fajri mu ngi tàmbalee ci xarak fajar gi. fajru saadix nag la wax ilal isfiraaril ala ba bët seet rek. waaw ba nga xam ne daal man nga xàmmee xar ak bëy, boo gisee bëy xàmmee ko boo gisee xar xàmmee ko. kon foofu la muxtaaram suba yem. wa daruriyam ila tula shamsi mu ngi dem ba jant bi fenk. comme bu jant bi génnee daal foofu la daruriyam. kon nag saa yoo biddantee boo xëyee biddanti ay 9h yooyu 10h boo julli bu boobaa da ngay yéene fay ndaxte muxtaar ma jeex na daruri bi jeex na. muxtaar ma jeex na daruri bi jeex na kon da ngay yéene fay. mu ngi noonu. mu ne nag wal qadaa u fay fii jamii ci mboole seen mooy yii nii yëpp mu wax la mooy muxtaar mi ak daruri bi
mooy julli yi mu wax la yëpp tusubaar takkusaan timis gee maa war a azarika mu ngi ci ginnaaw loolu mu ngi ci ginnaaw muxtaar ak daruri muxtaar daal bés bu jeexee julliwoo ci daruri jeex julliwoo ci bés booy julliwaat da ngay yéene fay kon mu ngi noonu moo tax mu ne wal qadaa u fay fii jami ci mboole seen mooy tusubaar ak takkusaan timis gee maa war a azalika mu ngi ci ginnaaw muxtaar yi ak daruri yi bàyyi na wax ci nee na man aqara salaata képp ku yéex a julli hatta xaraja waxtuha ba waxtu bi passé fa alayhi war na ci moom zanbun azimun bàkkaar bu mag ñu ne ba foofu mu ne illaa an yakun ndera mu nekk naasiyan ku fàtte aw naiman wala kuy nelaw waaw ndaxte ku fàtte ak kuy nelaw moom kooku teguñ ko dara waaw kooku teguñ ko dara moo tax yonent bi waxoon na ne ñii nii yàlla jéggal na leen ñu ne ko kan ak kan mu ne koo xam ne dafay nelaw waaye nag nekkul ne dangaa xaar ba waxtu yu jublu si nga dem tëdd déedéet comme ñi nga xam ne dañuy dem gàmm am na ñoo xam ne dañuy dem gàmm buñ demee gàmm buñ ñëwee ay 5 heures yooyu duñ julli de dañuy ñëw rek tëdd noonu kon boobu yow nelaw yooyu yow yaa ko fabriqué waaw manoon ngaa xaar ba fajar jot nga julli dog di tëdd waaye xam nga ne yow boo tëddee balaa ngaa yow moom yaakaar naa waxuma la jant bi fenk sax waaye boo amul sax tisbaar dina jot kon nelaw yooyu yow yaa ko fabriqué mu ngi noonu moo tax mu ne wal muxtaaru waxtu lil maxribi wal muxtaaru waxtu wuñ tànn lil maxribi ngir tàbbal ci timis xadara maatu salla kem li nga julli rek fii sa moom baara shuruti ha ginnaaw sartiya wal muxtaaru al waxtu wuñ tànn lil ansha ngir tàbbal ci gee minal maxribi shafaqi mu ngi tàbbalee ci fardu shafaqi ila sulusi laylil awwali ba ci ñetteelu xaaj bu njëkk bi wa daruri huma seen daruri ñoom ñaar ila tulu al fajri mu ngi dem ba ci xara fajar gi wal muxtaaru waxtu wuñ tànn li subhi ngir tàbbal ci suba minal fajri mu ngi tàmbalee ci fajar ilal isfiraaril ala bu bët seet rek la bëgg a wax wa darurihu seen daruri ñoom ñaar ila tulu al fajri mu ngi yem ci jant bi fenkee jant bi génnee wal xadaa u fay fii jamii ci mboole seen maa war a ci mboolem yi mu wax la muy julli yooyu maa war a zalika mu ngi ci ginnaaw daruri bi ak mu ngi ci ginnaaw muxtaar mi ak daruri bàyyi na wax ja nee na man aqara képp ku yéexee asalaata julli hatta xaraja ba mu génn waxtu ha waxtam fa alayhi war na ci moom zanbun azimun bàkkaar bu mag ñu ne ko faw mu ne illa an yakuna ndara mu nekk naasiyan ku fàtte aw naiman wala aji nelaw xam naa mbokk yi kon dañuy yem ak yéen fii incha allah ba beneen yoon ba yàlla indiwaat ñu di wax lu leer ci yàlla lënd ñi la gàtt xam-xam gàtt àll wa in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh